mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko waaye di ziar baax tey ñaanal liggéeyaa ko nam ba di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko mbokk yi tey la samedi tombeeg le 29 juillet ci ndigal li nga xam ne sëriñ Amdi Fall sëñ Mountakha moo ko jox sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ngir jëmbatum garab comme niñ ko baaxoo defee woon ci corniche bi yaatal ko sëriñ bi wax ne dafa bëgg ñu jëmbatal ko garab yu mucc ayib ci corniche bi moo tax ñu xëyee tey fële nga xamante ni mooy garage fële ci rond-point ba ànd ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp waaye ànd ak mboolem seex si yëpp ngir gas kàmb yi nga xamante ni moom la ñu war a jëmbate garab yi suba ci dimanche gi di ci siyaar baax tey ñaanal nag tey sant waa Touba ca kanam ak waa Eaux et Forêts ak jëwriñ ji nga xam ne mooy Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarima Ahla ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi kon noonu lañ fas yéenee ànd ak yéen dugg ci biir liggéey bi xool liggéey bi ni ko mbokk taalibe yi di defee ni ñuy gase kàmb yi suba incha allahu rabbi Serigne bi digle ñu jëmbat garab yi ànd koog mboolem kuy taalibe fu taalibe nekk rek Serigne bi mi ngi lay woo ci liggéey boobu kon ñu ànd ak yéen ñu dugg ci biir xool liggéey bi. maam Cheikh Ibrahima Fall ji nag mooy jotti nag kàddu yu nuyoo ci murid yi yëpp ak kàddu yu ngërëm nag ci murid yi yëpp ak kàddu yu cant nag ci murid yi yëpp ndigal lii nga xam ne moo bàyyi ko woon ca Serigne Touba tàbbi nag fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall mu tegoon ko nag ci loxoom mu jottali woon leen ko woon leen ci itam noo xirantal na ci nag bu baax a baax xelam nag dal na ci ndigal loolu yi bu baax a baax ndax woo na leen ngeen wuy si ne kaay leen wuy ji jum doon nag kaay leen jël rekk la kon nag koo xam ne mënoo ñàkk da ngay dem jëli te sëriñ bi nag moom daa yorut lu muy maye yorut lit lu muy sarxe yorut lit lu muy able moom li mu yor lépp da koy jaay ne li muy jaay nag lay njëgg mooy nag dañuy wax lii mu bëgg nu defal ko rek saa bu nu defee li mu bëgg sun borom nag day daal def sunu bëgg ne nag ndigal lu ne daa am nag lu ñu koy booleel ne bu ndigal li demee ca ñamu jëm la koy xamal sëriñ bi nag ni jëfe nañ ko loolee mu ca boole woon dadul li si waat ci sëriñ bi moo xam ne nag kon la mu bëggoon defal nañ ko kon nag nun ñii nan doolee rafetal suñu jot bu baax a baax te fedd li nag suñuy laxasaay bu baax a baax te gën a góorgóorlu it bu baax a baax ndax lii ñu nuy wooye suñ njariñ dong la sëriñ bi nag moom daraam nekkulu ko ci woote bii
moom la mu doon am ci diggam ak boroomam amoon na ko bu yàgg daa am nag loo xam ni bëgg nañu am ko te it yéene nañu ko te mën nag moom mënuñu koo may li nu ciy jotale nag ca loolee moom rek lañu sëriñ bii digal bëgg nag ñu def loolee ba jag ci loolee ne kenn ku ci ne ci nun na nga jàpp nag ndigal lii yow rek yaa tax ndigal lee jóg nan feddali sunuy laxasaay bu baax a baax fas yéene nag tëral sëriñ bii liggéey bii muy war may tuubaay jii te war maal nag sun bopp ba noppi loolu nag moo di nun nu am ay yar ak i teggin te am yërmande ci sun bokki taalibe yi nga xam ni noog ñoom noo bokk ndigal li te xam ni nag loolu yi dafa dajul ñëpp xam gi nag moom dajul ñëpp kon dañuy bokk di naxante ak ñoom di leen digal ndànk-ndànk rek te lii nu leen war a digal nag nam ñoom nanu koy gis ci nun ñii loolu nag day tax moo xam ni ñoom ñu xam ne lii nu leen di digal ni ñu ci bëgg a jariñoo lañ leen yéene rek ñu jariñoo ko waaye nag bu ci firnde bokk ci kenn buñ ci bundoxataal it kenn ne dégg nañ sëñ Muntaxa Mbàkke mu baax mii ni mu ko waxee woon ne borom liggéey bii bi mu jógee di liggéeyi am na moom la mu bëggoon ci boromam ne xat damut boobee jaasi jógutoon deret ci tuuruwutoon te la mu bëggoon lépp am na ko kon nag koo xam ne kookee mooy sa jëwrin woowee yoon moom rek nga war a aw te xool nag ci moom bu baax ne sëñ Tuubaa nag dafa waxoon ni nun murit yii nan roy saaba yonente bi na saaba yi defoon yonente bi ku ko def sëriñ Tuubaa mu defal la loolee yonente bi defal saaba yooyee kon nag nan topp ci ginnaawam déglu ay ndigalam rek te di ko jëfee te bàyyi nag tere yëpp kon sëriñ bi ne jaageen jëfati sëriñ bi moom ne lii mu doon wooyee tàmbali nañ ko tey jii daa bëggoon nag tey jii ñu gas pax yi fanaanal ko bu subaa nag ñu xëy ci njëmbat li kon nag bu subaa suñu xëyee nan teel a xëyaat ñëw nag ci njëmbat lii parce que yéen nag jëmbatal boroom ne sëñ Muntaxa kat ku xool li muy def xam ni moom day dekkal cosaan rek ne dëkk bii turam wi ak garab la goo xam ne ma nga ca digg àjjana ñu di ko wax Touba ne kon nag bu ñëwaatee di jëmbat garab bii ci Touba njëmbat loole rek lay dëgëral te nun ñii la koy defaral kon ne nañ ci gën a taxaw bu baax a baax te jëmbat ko sàmm ko it ba mel ni mu bëgg ne ak bëggam rek kat moo nu fi bàyyi nun ñii te bëggug sëñ Muntaxa gi ci lañ mën a jariñoo kon sëriñ bi ne jaageen jëfati kon nag sëriñ bi nanu ñaanal nu delluwaat ba suba ak jàmm nu teel a xëy si waat rek ne fu nu ne noonu la rek nu daal di def loola xëyum tey mii moom sëriñ bi ne sell na lool rafet na it lool te ànd nañu ak ñin nu boole loon defe ko nag noonu ñu ko bëggee woon xëyum suba mit na ko reew rek bu soobee yàlla bu soobee yàlla bu subaa ñin ñu nu booleel nañ topp rek ci seen ginnaaw bañ leen a jiitu bañ a juyoo it ak ñoom fu ñu wax ni foofa la ñu ne foofa la ñu itam ñu ànd ci ak ñoom kon jërë ngeen jëfati sunu borom yàlla na yokk fan yi bu baax a baax te wéral yaram it bu baax a baax yokk it xéewal yi bu baax a baax ba ndigal lii nu sëriñ bi di digal nu gën koo jekku te yàgg koo jëfe lool jërë ngeen jëfati sëriñ bi yàlla na fi gën a yàgg te wér ak njaboot gépp barke sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Faal la
mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV